photographe yi ñuy jëfandikoo tey di photo wu jël appareil photographe photo doomu aadama am na boroom xam-xam yoo xam ne dañ koo araamal mutlaqan maanaam dafa xaraam dëgganul luy tegtal bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ay xadis benn bi ne inna ashadd annaasi adaban inda allahi yowma alqiyama almusawiruun ñi gën a tar mbugal fa sunu borom tabaraka wa taala ëllëg mooy almusawiruun nataalkat yi waaw ndax suura ci boppam muy nataalkat dafay yóbbu lépp loo xam ne noonu ci sunuy waxin dañ koo tudde suura rek day dugg ci loolu wala dafa am lu taxoon muy wax wala atte boobu dafa amoon illa bu tax mu wax ko atte bi am na illa bu tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko illa bi xadis yi ci seen jëmmi bopp leeral nañ ko benn bi mooy jéema nuróoleeg yàlla ci lim nu bind benn bi mooy jéema nuróoleeg borom bi tabaraka wa taala moo tax ci xadisu Aïcha radiallahu taala anha yonente bi alayhi salatu wasalaam daf ne ashaddu naasi adaban yowma alqiyama alladina yudaahuuna bi xalqillah ñi gën a tar mbugal ëllëg mooy ñii nuróoleeg bindub yàlla kon nataal bi nga xam ne nit ka lam ci jublu mooy nuróoleeg bindub sunu borom tabaraka wa taala waxaat ne inna ashadda annaasi adaban yowma alqiyama inna ashadda annaasi adaban yowma alqiyama alladina yushabbihuuna bi xalqillah kon foofu tudd na illatul xukm muy sabab bi tax mu génne àtte boobu mooy ñooñu dañuy toppandoo yàlla ci lim def boroom xam-xam yi ñi gën a xóot ci wàllu gëstu foofu ñu ne ndax photographe ki yor appareil ñëw photo doomu aadama mu feeñ ci ndax kooku day toppandoo yàlla wala image bi génn ci boppam mooy la yàlla bind ci boppam lu ngeen wax yéen ndax day toppandoo wala loolu mooy li yàlla bind misaal beneen jël nga sa leetar bind ko ci saw këyit ba àggal yóbbu ko ci benn machine ñu photocopier ko ndax machine bi wala borom machine bi day roy sa mbind wala sa mbind la génne sa mbind la génne kon photographe bi kam génne moo ki image télé bi génne ak borom vidéo bi kim génne kooku ki yàlla bind ci boppama waaye nag ki jël xalimaam nag ne damay dessiné diw sàngam wala damay yat loo xam ne boo ko gisee moo xam da nga naan diwoo wala kenn xamut ku mu doon kooka xadis bi ci kawam la jëm waaye ki génne photo boobu déedéet kooku jëmul ci kawam lu dul nag beneen illa bi ci des dafa ñëw bokk si ci parce que illa bu njëkk bi wax naa la ne mooy jéem a nuróoleeg la yàlla bind beneen bi ci des nag mooy fonk ko fonkeelu jaamu kooka nag su ci duggee photographe beeg yépp dañuy dugg si ki jël photom teg ko balaa xëy raay def ci jëm door a dem defe ne da koy ut barke kooku muy photographe muy leneen kooku day xaraam ci moom du dagal kon moo tax lenn ci boroom xam-xam yi xaraamal gi ñu xaraam loolu mën nañ koo delloo ci ne dañ cee jublu pour sakk bunt bi ndax jàpp ne kat suñ ubbee bunt boobu rek ne ku bëgg a photographe mën nga koo def ay nit mën nañ koo def fekk lañ ci jublu ñoom mooy jaamu kat su boobaa du dagan ñu ne kon dañ koy tere moo tax li ëpp solo ci bunt boobu mooy tawassut mooy xool mbir mi ci boppam ak détaillé ko atte boo xam ne bu leer la moo di photo bi su fekkee ne nit ki daf koo aajowoo ci loo xam ne lu dagan la su boobaa day dagan day photo ndax dafa soxla carte d'identité kooku dagan na ndax toppandoowut yàlla ci lam bind tey jaamu ko taxul mu di ko photo daa bëgg passeport ndax dafa bëgg a aji wala daa bëgg a tukki bu dagan su boobaa photo ba dagan na kii nag daa photo bi wala daf koo jënd parce que daf koo bëgg a takk ci dënnam di ci barkeelu wala da koo bëgg a wekk ci néeg ba balaa xëy fenn barkeelu ci su boobaa du dagan ci moom mu des nag photo bi nekk ci diggante yooyu nga xam ne aajo taxul waaye jaamu koy taxul waaye am na yeneen yu nekk ci diggante bi mooy def ko ci album bi rek ku ñëw xool ñu ne bii day dëkk sàngam la woon ñu ne bii day Saint-Louis la woon bii nangam li ñuy wax souvenir maanaam loolu nag maanaam damaa jàpp ne ku àttewul àtteb tere ko it dañuy wax ne jullit bi am itte googu jot amu ko jullit bi am itte bëgg a dolli ko xam-xam bëgg a jaamu yàlla bëgg a farlu ci wàllu diineem jotu
ay mbokki jullitam ñëw seetsi ko ñu toog seen waxtu yépp ñu jeexal ko ci ubbi ab album di xool photo ba doonoon Ndar ak ba doonoon Louga wala ba doonoon feneen googu jot amuñu ko. bala ñoo def loolu génne ab téere xool xadis bali la muy wax wala kaset bali ñu doon déglu lu muy wax seen waxtu ci loolu lañ koy jeexal wallahu ta'ala alam.